salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Théoriser ko ba tey it ci ay jëmm mooy def ko ci ay jëmm mooy présenter tamit ay jëmm yoo xam ne ñoo war a dëkkee dëkk boobu muy jëmm yoo xam ne ñoom lañ tuddee ñi génne woon ci madaarisul xadiim yi ñoo xam ne ñoom la defaroon ca jëmm yooyu kenn ku ci nekk nag mu ñu amoon ba tey ay li ñuy tuddee spécialiste mooy kenn ku nekk da ngaa nekkoon spécialiste ci benn domaine ndax boo jëlee ku mel ni sëñ Abdourahman Lo kooku doy na sëkk modèle ci wàllu alquran nga jël lu mel ni wàllu leadership ci wàllu leadership nga jël ku mel ni maam ci Ibrahima Fati mooy jiite nit ak wommat nit ñi ak teg leen ci yoon boo jëlee ku mel ni maam Thierno Ibrahima Fati kooku dafay nekk modèle ci leadership nga jël ku ci lu mel ni wàllu xam-xam nga jël ci ku mel ni sëñ Mbàkke Buso kooku ba tey modèle la ci nga jël lu mel ni wàllu xam-xam mën ngaa jël sëñ Mbàkke Buso mën ngaa jël ku mel ni sëñ Mat Jaw Paxa mooy sultaanul arifin nga jël ci wàllu xidma ak amal liggéey nga jël ci ku mel ni sëñ Manumbe Xabbaan jël ci ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fati nga jël lu mel ni fàggu lu leew li ñuy tuddee kasbul xalaal ak mën a jariñ nit ñi nga jël ci ku mel ni maam Cheikh Anta borom gaawaan nga jël ci ku mel ni lu mel ni jaamu yàlla gu kasratul ibaad ak ta'zimu naas ta'zimullahi subhanahu wa ta'ala nga jël ci ku mel ni sëñ Daaru Asan Njaay kon sëñ bu mag bi kon li ma wax nii muridiya daf koo def mashru' hayaat la nekkul loo xam ne daf ko waxee doon rek waaye daf koo jëmmal kon da ngay gis ni daf koo jëmmal mooy wane ay modèle société boo xam ne tamit daf koo jëmmal ci ab dëkk boo xamante ni si dëkk boo xam ne ñi fa dëkk nii lañ war a mel kon loolu dafa nekk loon kon mën nañoo wax ni muridiya idéologie la mooy aw xalaatin la aw doxalin la ngir ñu am li ñu tudde saadatu daarayni mooy texek ñaari kër yi mooy am saadatu dunya wa saadatul axira waaye nekkut ab tariixa noonu rek boo xamante ni si dañ koy jàppee tariixa boo xam ne day ñëw rek mu jox la werd yam ci kon dafa nekk lu am solo kon sëñ Tuuba gis nañ ni lim njëkk a def mooy ci wàllu tariixa gi xaw na ci indi tuuti rupture ndax jëlul murit gi mu askanale ko aw tur wala mu askanale ko keneen waaye daf koo askanale ab dëkk waaye daf koo askanale loo xam ne lu universel la lu ñëpp bokk moo tax da ngay gis ni daa diinun siwa islaami laa yuhamadu inda ilaahi wa bihi nujaddid boo ñëwee ci côté tariixa bi tamit ci murit gi da ngay gis ni boo ñëwee sëñ bu mag bi tamit ci mazaahiru tadyiir yi boo ñëwee ci wàllu mbind mi da ngay gis ni boo ñëwee ci tawxiid am na rupture bu mu ci def mooy da ngay gis ni ci tawxiid dafa wax ni ujaddidu tawxiida wal furuu'a ma tasawufin awa buruuha yaminu rabbi inna rabbi ahab lii min siwaahu wa nabiyu baada ahab mu daal di ñëw nag daal di séddale tawxiid ci loo xam ne mii nañu ko woon ci téere yi da ngay gis ni sëñ Tuubaa dafa wax ni qasama tawxiida ila bu'dayni mooy li ñu tuddee ak tawxiidul kalaami ak tawxiidul irfaani boo demee ci masaalikul jinaan dafay wax ni ñaari façon tawxiid la tawxiidul kalaami mooy li ñun ñëpp bokk rek mooy amatu naas mooy gëm ni yàlla kenn la nga wax ko ci say làmmiñ fas ko ci sa xol mu jeex waaye sëñ mag bi dafa théoriser ne am na beneen tawxiid bu gën a màgg boobu mooy li ñuy tuddee ak tawxiidul irfaani mooy a'la maqaamaatu tawxiid mooy lan iskaanu tawxiid fi qalbil mu'min mu daal di koy théoriser nag ci téeréem boobu ñuy wax masaalikul jinaan moo tax moo la wa ba'du fa tawxiidu lil qismayni muqassamun fa saara li tawxiidayn fa al awalu takallumun wa saani taarufun la tunkiran bayaani wa zaaka lil umumi yunsabu kama kaana ila al xusuusi za intama mu wax ni tawxiidul irfaan yi nag tawxiidul kalaam yi ñépp a ko bokk waaye tawxiidul irfaan yi xusuusiya la mooy lan mooy nit ki aju lool ci digganteem ak boroomam ba nga xam ni duutut am frontière ci digganteem ak yàlla moo tax moom mu sañ a wax ni jaawartu bil furqaani rabbi al mu'in malaktu nafsiya wa za sahtul ayn axatu min dunyaahu zaadi lil jinaan wa atqaada li wali safal janaan tawxiid boobu nag boo ci àggee da ngay am li ñu tuddee safaul qalbi mën a am li ñu tuddee muayanatul xuyub
mën a am tamit at taxallusu min sultaanil ghuyub yooyu yëpp sëñ bu mag bi daf koo théoriser ci wàllu tawhid. bokk na ci mazahiru tajdid mooy sëñ bu mag bi ni mu manifesté tajdid yi mujaddid gi mooy dañu gis ni dafa ñëw rabtul muridina jami'an fi silkin waahid mooy sëñ Tuubaa bàyyiwul saxaaba yi rek kenn ku nekk rek nu la neex ngay gise fi ndool ni yoonu murid rek ngay gis yoon woo xam ni doo fa gis li ñuy tudde ay mazahib doo fa gis li ñuy tudde ay nizaat doo fa gis li ñuy tudde al ixtilaaf fil aara mooy ñi fi nekk duñ wuute ci ay gisiin duñ wuute ci amul lu ñu xëccoo loolu sëñ moo ko def donte moom àggoon na ci darajatul ijtihaad waaye teewul bi mu ñëwee ci fiqh da ngay gis ni dafa wax ni nañ tënku ci mazhabul malikiyya moo tax ñun ay ixtilaaf fil aara ak ay nizaat yooyu sonaluñu doo gis ci moo tax boo demee ci mbind mi sëñ bu mag bi moom chaque jour day jël li ëpp importance moo tax daanaka mbindum sëñ bu mag bi doo fa fekk xaala diw waxii la déedéet bëriwu ci waaye chaque jour da ngay gis ni day ñëw rek xool li ëpp importance rek mu daal koy tënk boo xoolee ci aqida daf ñoo tënk ci aqidatul ashariya abil hasan al ashari ak abul mansour al matridi lu mel noonu da nga ci fiq nga ñëw mu tënk la ci fiq imam malik waxaattaa mu ni boo ma gisee may def lu bokkut ak loolu sax na ngeen xam na ngeen yem ci aleykum bil malik fa innaha mutaharatun munawwara moo tax bi mu ñëwee bokk na ci lim def mooy dafa njëkk a talxiis li ñuy tuddee ulumu nafia boo ñëwee ci côté mbind mi ci mazahiru tajdid ci côté mbind mi sëñ bu mag bi dafa talxiis téeréem yépp da ngay gis ay mulaqas la ndax mën naa bu ñëwee fekk liñ bind ci xam-xam lépp mu sardoowaat ko comme na ko ñenn ñi sardoo woon mën naa am murid duñ ko mën a consommer waaye da ngay gis ni moom ba mu ñëwee rek dafa coqati la am importance rek daal ñu koy jox daal ni jàng yam leen ci lii ci mazahiru tajdid yi da ngay gis ni ci alphase yi muy jëfandikoo moom sëñ bu mag bi daf ci indi sax rupture ndax sëñ bu mag bi rek ngay gis ay mbindam yoo xam ne boo koy jàng yow doo yëg ni araab yi kese ngay jàng nii déedéet dafa am lu ñu tuddee rabbaniyatul alfaz mooy alfaz yi mooy baat yi dafa am ruuxaaniya gu ci nekk goo xam ni boo ko doon jàng mën naa am li ngay yëg ci alquran wala lu mel noonu yëg-yëg boobu ngay am waaye doo am yëg-yëgu rek kuy liir mbindum araab nii loolu ndax mbindam daf ciy bëri asalaatu ala nabi sukru du'a at tadarru wal ibtihaalaat jeex takk ci boroomam ak ni nga xamante ni si noonu lay tawasule ak ni nga xam ni noonu lay toroxloo digganteem ak boroomam ak daawa yi nga kii du'a yi nga xam ne ñoo nekk ci mbindam néewaa na nga koy fekk ci mbindu mu mel noonu loolu ci ay ibdaatam la bokk na ci tamit al ibdaat fil alfaz al fikriya loolu ci mazahir tajdid la bokk ndax boo xoolee mbindam chaque jour dafay lënkale àdduna ak alaxira bokk ci mutasawif yi nga xam ne dañ daan woote li ñu tudde al malamatiya mooy ñoo xam ne te àdduna moom dañ koo sànni fële ñoom alaxira rek sëñ Tuubaa nag moom dañuy agastu min duniyaahu zaadi lil jinaan mooy àdduna ji ci laay tabaxi ëllëg sama moo tax chaque jour da nga daan gis ci mbindam lan la daan wax matlabul fawzayni saadatu daarayni fil xaali wal maal jaalibatul maraqib fi ajilin wa ajilin lir raqibi loolu da ngay gis ne sëñ Tuubaa daf koy théoriser ci mbindam lu bari ba ci baati arab yi nii rek sëñ Tuubaa daf cee indi benn révolution ndax boo jëlee baatu lu mel ni baatub xidma ñun bu njëkk xidma mooy amal saalih rek mooy ibaada rek lañ ko jàppe woon waaye sëñ Tuubaa moom da ngay gis ni jëpp jëf ju baax joo xam ni day romb ibaada ba ñëw ci mbindeefi yàlla yi nii sax moom xidma la koy jàppee waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni nit ñëpp njabootu yàlla leen te ki gën ci nit ñi mooy ki gën ci nit ñi sëñ Tuubaa baatu amal nii rek amal saalih amal nii liggéey daaw ko woowee amal daf ci indoon rupture moom kasbul xalaal la daan wax wala talabul xalaal wala iltimaasul xalaal mooy lan mooy sàkk lu leew gis nga ndax fi ndool nii boo nee liggéey rek amaana liggéey moom mën naa dagan mën naa bañ a dagan mën nga caa dugal lu baax mën nga caa bañ a dugal lu baax waaye gis nga sëñ Tuubaa daa kasbul xalaal yi nga xam ni mooy fàggulu lew nga xam ni yow li ngay fàggu sa ñoo cee def lenn lu dul lu lew ba ci mafhumul jihaad sëñ bu mag ba tey indi na ci révolution ndax moom da ngay gis ni jihaad ñun niñ ko jàppe woon mooy lañ mooy jël sa ngànnaay di xare jihaad la waaye moom jàpp na ni jihaad ndekete rek nekkul jël sa ngànnaay di xare waaye ndekete nit ki mën naa jihaad ci xam-xam mën na jihaad ci ragal yàlla mën na jihaad ci leneen
ndax loolu théorisé na ko ci biñ ko génnewaatee ci génnug ñaareelam gi mooy ci xasidaam googu mu doon wax yaa jumlatan qad sallasoo bi dalalihim man lam yakun lahu waladun aw walidun axrajtumuni naatixiina bi annani abdul ilahi wa inni la mujahidun wa zanantum anna al madafia indana wa kullu minhum suqilan wa tuxaasidu wa maqaalukum xaqun inni abduhu wa qadimu rasulillahi wa huwa almuhaamidu wa maqaalukum inni abdullahi saadiqun waaye inni li wajhillahi jalla ujahidu waaye dinggeen lam ca teg lu mu ca teg mooy inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa mooy man kat damay jihaad ci xam-xam ak ragal yàlla abdan xadiman wal muhaymin shaahidu kon Sëñ Tuubaa ba tey gis nga foofu andi na rupture ba tey ci même baat yi nga xam ne moom lañ daan jëfandikoo même ba ci muridiya gi fi mu toll nii langage murid dafa am Sëñ Tuubaa ba ci baati olof yi ñuy jëfandikoo murid daf cee am langage su personnel am boo xam ni en général su nit ki waxee rek boo xawee yeewu tuuti di nga xam ne kii am murid la ndax sëñ mag bi am na baat yoo xam ne daf ko daan tere ci dundam comme ñun niñ tàmmee woon baatu maam yàlla da ko daan tere maam nee na yàlla du maam buur yàlla la daan wax baatu barkeelu baatu faatu gis nga murid yi doo dégg mukk ñu ni diw dee na waaye ñun faatu la ñuy wax wala làqu loolu ci langage u muridisme la bokk ak ndax loolu ci nim daan yare la bokk ndax sëñ bu mag bi mag ñi waggaroon nañ ko waggar goo xam ni am na baat yoo xam ni daawuñ ko wax jëmale ko baatu déedéet daawuñ ko wax loolu dafa mujjoon ñu dem ba tàmm ko ba mu nekk nag léegi concept ci wàllu murid gi fi mu toll ni ay jëwriñ ay baat yooyu yëpp baat la yoo xam ni en général foo ko déggee da ngay xam ni lii ci murid gi la bokk ndax ñeneen ñi amuñu ko te malgré loolu lépp nag teewutoon nag mu am ak tamakkun gu wér a wér ci alphase arabiye yi mooy Sëñ Tuubaa tamit da ngeen bu leen fàtte ni arab tamit yëmu ci ku yàlla bind ndax da ci am na ci ak tamakkun goo xam ni ndax boo ko dee jàngat ndax xañ na foofu ñiy gëstu jëmaluñ ci seenu borom ab ñu ci bëree bëri jëmaluñ ci seenu gëstu waaye war nañuy jàngat Sëñ Tuubaa ak wàllu li ñuy tuddee balaaxatul kalaam ndax Sëñ Tuubaa bindu téere balaaxa mustaqillan nii ñu bëree bëri ci murid yi dañuy xaw a juum ci benn côté mooy yenn fànn yi nga xam ne Sëñ Tuubaa bindu ko ci mustaqillan mooy mu beru nii lu mel ni ay balaaxa ak ay usul waaye boo demee ci biir mi dem da nga ko fay mën a fekk kon dañ cee war di gëstu tamit ndax Sëñ Tuubaa bindu ci fànnuk balaaxa gu beru waaye ci biir mbindam lépp luy balaaxa jëmal na ko ci ay tibaax ay muhassanaat badiya yeeg ay muxaabale yeeg tarwiya yépp Sëñ Tuubaa bind na ko am na ñu ciy gëstu boo xoolee asiru ma al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka athir bayit woowu yaakaar naa ku jàngut balaaxa moom yaakaar naa doo ko firi wala tural amini ma al amini fawqa al amini lil asyaay façon bayit yu mel noonu yaakaar naa moom boo jàngut arab moom njort naa ne boo ko firee mën nga cee juum moo tax daana wax ne allahu qaada lii lisaan al arabi yàlla moo ma wommatal làmmeñu arab wa nuuruhu waliyi yubni xurabi ak mallakani al alfaazu wal maani wa fakka kabli la akunu aniya wax ni qasaidi min mujizaati al muntaqa sala alayhi man hadahu wantafa mooy na ngeen xam ne sama xasaayid yi nag yàlla classé na ko ci mujizaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci mazahir yi ngu tënk rek ngeen njëkkanteeg waxtu yi mooy Sëñ Tuubaa rupture gi mu def ba mën a bàyyi lépp lu nekkoon ci loxol nit ñi ndax sëñ bu mag bi bokkoon na ci moom daawaam ni nga xam ne noonu la ko réussir mooy lépp lu nekk ci loxol nit ñi da leen koy bàyyee fas yéene am yëfi boppam looloo taxoon mu daan sanc ay dëkki boppam di wut ay tooli boppam lépp ngir mën a fegu ak ngir mën a jaamu yàlla di jël ay dëkkam di ko tudde tur yoo xam ni xañ na yeneen dëkk yi mën naa am tuddee noonu ay daaru salaam baat boo xam ni dëkk woo ci jël rek fam lay delloo mooy suñu borom daaru rahman daarul minan daarul xuddus loolu lépp ba tey ci mazahiru tajdid yi la bokk kon daal mën nañoo wax ni daal loolu daal moo nekkoon yenn ci yi nga xam ne ñoom lem léegi nag ma tënk ci lii ñu wax nii lépp Sëñ Tuubaa théoriser ko jëmmal ko ñun lan ma joxe ci su ma ko sañee wax rek ma joxe ci ay ndénkaane wala ay tawsiyaat su ma ko sañee wax ak ña ma ko sañee wax mooy lan moo ciy suñ responsabilité murid yi man gis naa ni wax dëgg yàlla murid gi daawa bi am na ay xalaat yu Sëñ Tuubaa am na ay xalaat yu mag mooy xalaati sëñ bu mag bi dañ ko war a nag commencer di ko jàngat nag te bañ a toog rek nag yam ci li ñuy tuddee contexte historique bi jaar na fii dugg na fii def na lii loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko waaw mais war nañoo taxaw nag
ci jéem a tanzir afkaar yooyu mooy jéem koo théoriser waaye nag bañ a yem ci bëgg gi rek ndax mën naa am bëgg Sëñ Tuubaa baax na waaye suñ ko bëggee dëgg xaj na projet de société bi mu doon taxawal ak li mu doon jëmmal mën naa am dana am lu ci des buñ jàngatee idéologie Sëñ Tuubaa nag ba tënk ko ñu jéem koo pratiquer nag bokk na ci tawsiyaat yi mooy suñu responsabilité ñun ci digganteem ak sëñ bi ñu jéem a pratiquer xalaati Sëñ Tuubaa yooyu nga xam ni amoon na ko ci dund gi ci mbooleem côté yépp nag ci wàllu xam-xam wàllu ruux wàllu suluk waxataa ci wàllu àdduna ci wàllu culture lépp wàllu économie leen lu ci nekk boo demee ci téere Sëñ Tuubaa yi Sëñ Tuubaa proposé na ci ay xalaat kon war nañoo jàngat xalaati Sëñ Tuubaa yooyu te jéem koo buñ ko defee ba pare nag ñu sàmm ko te jéem a tasaare njàngaleem Sëñ Tuubaa yi ak jéem a fexe ba yi nga xam ne moo ci bokkut yépp ñu génne ko ci yenn mafaahim yi tamit wala yenn concept yi ñu wéralaat ko ndax buñ jëlee masalan ma joxe ci misaal rek buñ jëlee lu mel ni kasbul xalaal mooy fàggulu leew buñ ko jëloon tey def ko mafhumul amal mooy murit bu nekk jàpp ni léegi fa nga nekk di fa yëngu Sëñ Tuubaa nee na boo fa nekkee di fa yëngu da ngaa war a fàggulu leew xañ na bu loolu nekkee sa concept ngay doxalee ak moom mën naa am doo def lu ci bokkut buñ jëlee xidma def ko lu mel ni mafhumul ibaada nga xam ne ñun léegi nit daal war a tuta jàpp ni jaamu yàlla mooy li muy defal boppam li ñuy tudde furuudul ayni yi mooy sëgg ak siggi waaye nit ki lépp lu muy def ci lu baax rek loola jaamu yàlla lay doon ñu théoriser loolu jëmmal ko am boroom xaalis ba la muy def mu tudd jaamu yàlla keneen la muy def tudd jaamu boroom xam-xam ba la muy def tudd jaamu yàlla loolu dafay nekk loo xam ne lu am solo la jàpp naa ni lu mel ni Touba ca kanam mii rek maanaam bu ñu ko jëlee gis nga li mu proposé nii gis nga benn nazara la wala benn jëmuwaay la ci mafhumu tadaamun wa taxaaluf mooy nit ñi bu ñu àndee nekk benn jël seen ni tuut di ko dajale mën naa am dana du metti ci kenn te dana nekk loo xam ni lu am solo la kon benn mafhum la ci mafhum yooyu nga xam ni noonu ñu jëmmale Touba ca kanam bu ñu fexewoon ba jëmmalewaat njàngale Sëñ Tuubaa ci yeneen fànn ci côté googu ba nga xam ni la ñee di sottal ñeneen ak ñeneen mën koo sottal amaana dana nekk lu am solo ñu gën a jëmmalaat pensée Sëñ Tuubaa ci wàllu culture wàllu politique wàllu économie lépp ñu jëmmalaat ko te bañ a yem ci sopp gi rek dañ dëgg la sopp sëñ bu mag bi baax na waaye jàpp naa ni sëñ bu mag bi li mu fi liggéey bëgg ko dong doyu ci waaye mën nañ koo jëmmal en tant que li ñu tuddee mashruul xayaat li saadat daarayn kon aktafi bi hazal xadr maa ngi jéem a yem foofu ci li ma tënkoon di sant mbokk yi nga xam ne ñoom laa àndaloon liggéey bi yëpp di sant waa maktaba bi di leen ziar bu baax a baax di jégalu bu baax nag xaj na ki doon wax benn kii la rek taalib waaye mën naa am na ñoo xam ne bu ñu fi ñëwoon wax li ñuy wax dina gën a leer dina gën a am solo waaye kenn ku nekk rek domp ci sot la bokk olof da koy wax li la yàlla may ko si néew ci xam-xam nga mën koo partager ak nit ñi ñu ngi jégalu ñëpp di jégalu borom xam-xam yi ak képp koo xam yaa ngi déglu suñu kàddu lu ci njuumte ñu jégal ñu ko xam ni suñu gàtt àlluwé lu ci jub ñu xam ni yàlla la suñu borom ñoo ko dogal in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum waaleykum salaam wa rahmatullah Oustaz Djibril Ndiaye waxtaan wi am na solo lool ñu ne ci sant bu baax a baax ci Seexul Xadim kamu haafis wa mujaddid muy thème boo xamante ni thème bu am solo la nga traité ko ci anam bu jaar yoon anam bu neex a diglu neex a comprendre mu mel ne buñ teewlu waxtaan wi xañ na indil nga ñu ci benn taarif bu xaw a gàtt ci kan mooy Seex Ahmadul Xadim te loolu moom la ma waxoon rek yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu Xadimu man sumaatuhu Muhammad daanaka loolu rek mooy Seexul Xadim nga indi ñu ci buñ ne Seexul Xadim kaw xaafis mooy lan mel ne dégg nañ ci ne sëriñ bi mu ñëwee fekk na fi ay may ñoom imam Malik imam Ahmad ñoom ñëpp fekk na leen fi waaye fekk bu leen fekk ñëwul rek daal di soppi la nga xamante ni moom lañ yore woon daa ñëw téye la nga xamante ni moom lañ andi woon waaw ba sax na boo xoolee sax ci mu àllafaat yi mu def yëpp daanaka ñoom seeni téere la jaar rek
tëggaat ko wayaat ko bañ gën koo mën a jariñoo. kon sëñ bi kon mu xaafis la woon day leeral day feeñal ne sëñ bi mu xaafis la woon waaye ñëwutoon rek daal di ñëw daal di supprimer lépp. kon am na fu mu jaar ba def loolu lépp wane ni Seexul Xadim mu jaddit la mu jaddit mu am solo nag leer na ci étape ba indi ci ñoom Omar ibn Abdul Aziz ñoom al imam al-Xazali te ñooñu ñëpp nga xam ne sëñ bi di leen a joxoon war moo lool waaw waaye teewul nag bi mu ñëwee dafa indaale benn def tajdid am lu mu yeesal xañ na gis na am na yoo xamante ni boo xoolee sax ci mu àllafaat yi bu dee bind ci boo dem ci téere fiqh yi aqida yëpp boo dee xool yenn téere fiqh yi ngay dem boo ci demee gis fa ay wute yu bëree bëri ñu koy indi moom daanaka du bind noonu day ñëw rek indi la li nga xamante ni moo nga war a xam rek gàttalal la ko leeral la ko ba mu leer naññ nga xam ne doo ci am benn coona doo toggoo benn coono ci comprendre li mu bëgg a wax nga ñëw di leer ci masaahir yi nga xamante ni day am ne day wane ne sëriñ bi def na tajdid waaw comme ni nga ko leerale ci biir waxtaan wi lu mel ne comme juñu nga lu mel ne tarbiya bi sëñ bi doon def naan tarbiya bil himma rabbi ashabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat waaw kon loolu day wane ne sëñ bi daa ñëwoon def tarbiya ci ndax nit ki faaw nga jëm ko xool li nga xam ne moo ci xoom li nga xamante ni bokku ci nga génne ko xool doo ci loo xamante ni lu baax la waaw kon dafa doon benn tarbiya boo xamante ni bu am solo la da koo def muy tajdid def nag lu mel ne comme ni nga waxee sumuliya waaw yoonu murid dafa nekk ak sumuliyatu daxwa al muridiya waaw dafa nekk sumuliya nga xam ne yëmut ci fii rek mais dafa laab foofu nag ay jàngal la jàngal yu mat a am yu ñu war a jàngal la foofu muy lan muy yoon ni kon war nañ ko mën a gën a génnee mu dem waaw war nañ ko mën a génnee mu dem nga xam ne day jar sax foofu jëm xalxu ay ndaw yoo xamante ni ñoom tàggal leen jàngal leen ci yoon yi bañ maîtriser ko bañ xam ko jar na sax buñ leen doon yoroo seen dund seen lépp sax yoroo leen ko ñu génnee leen ci réew ci àdduna fépp ñu dem fa di fa àggale daxwa al muridiya kon loolu day mel ne kon foofu xaw naa des bu baax a baax ndax buñ jàpp ne yoonu murid day yëm fii rek Sénégal déedéet ëpp na loolu suñ bi li mu woote ëpp na loolu waaw njariñ li ëpp na loolu kon buñ ko jariñoo rek daal di bàyyi déet ni ñu jéem a xalko ay ndaw yoo xam te ni ñuy génn parce que fii am na ndaw yu ko mate jar na sax ñu def leen formation ñu génn dem daxwa boo demee ci bitti am na ñuy def daxwa mais ñoom xam ne ñoom seen daxwa xaw naa des parce que xam-xam ba des na ak in jikko ndax daxwa du kenn ku nekk yaa war daxwa am na yenn sifaat yoo xamante ne war nga koo meloo door a def daxwa ndax udu ila sabili rabbika bil hikma kon loolu it day tax ñu mën a jéem a xalku ay ndaw ñu mën a génn jéem a def su muliya jéem a génne daxwa al Seexul Xadim ñoo ngi ci mel ne alfaas yi foofu dama faa gis lu mel ne boo demee ci Samaratu Laab sëñ bi ni muy jëfandikoo ci alfaas yi ak baati téere naxu yi booy jàng dañ naan la sayyidun dara ba xam yooyu noonu lañ lay wax te yooyu daanaka te boo xoolee ci Samaratu Laab sëñ bi ma ngi fay wax naan walan tanaali diine hatta tustiri gismeki yaa sayna bi taxamure gis nga loolu te loolu daw dañ jàngal ci ay afan la xam sax ngay jàngal rek mais mi lay waayaale ci biir di la xamal ne yow soxna si kat doo am diine mukk gis nga walan tanaali diine hatta tustiri gismeki yaa sayna bi taxamure kon loolu it war nañ koo mën a génneewaat xool ko bu baax a baax jëm cee def ay jàngat alfaas yi yëpp nga mën al jihaat ak yëpp ni nga ko yeesale inni ujahidu bil hulumi wa bit tuxaa gis nga kon ci xam-xam ak ragal yàlla ci laay jihaatee waaye di jihaatuma ci ay ngàndaay waaye nag maa ngi jël xam-xam ak ragal yàlla te xam-xam moom mooy lépp ragal yàlla nag fay na xayra sa taqwa waaw li gën a am solo ci ragal yàlla mooy di gën a am solo ci ab yóbbal mooy lan mooy ragal yàlla googee te moom la juróom mu def muy jihaatam boo ñëwee ci li ngi ci wax ci tur yi mu daan dëkk yi mu daan sanc yëpp ay daaru xudóos daaru mbarnaan nga xam ne yëpp nga xam ne moom lépp mu daan tukku ci nen lépp mu daan def rek mi ngi daan sàkk loo xam te ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala daan na ko ci sàkk kon waxtaan am na solo lool xam naa dañuy bañ a guddal rek bañ a kii wax dëgg yàlla li ñu ci indi lépp mën na kon xam naa dañuy gën a fàttali
waxtaanu suba bi incha allah mi ngi war a am ci assalaam wa ahamiyatu fi taalimi Cheikhul Xadim jàmm ak ban njëriñ la am ci njàngalem Serigne Touba radiyallahu anhu ki ko war a def muy Serigne Khalil Mbacke doj moo ko war a def ki ko war a dalal mooy Serigne Mbaye Dieng kon Oustaz ñu ngi lay sant bu baax a baax xam naa ñu jox sañu fàllu mooy mu jàllee kaat bismillah. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar